salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu maa ngi leen di ziar seen doomi Thiès doomi Aiglon Amadou Takhi Fall di doomu Alsine Fall fii ci Aiglon di kontaan seen teewaay seen liggéey rafet na tey da ngeen ñëw sama koñ yéen a ngi may jël ak xale yi nga xam ni mooy lauréat yi nga xam ni dañ leen di encourager parce que ñoom ñëpp koo ci gis moyenne de 15 assuré na ko ñu nekk xale yoo xam ne bu ñu leen di tànn seen waajur yi mbégte bi ñu ci ànd loolu dafa jéggi dayoo mais aussi c'est pour l'exemplarité xam nga xale moom boo defee ci moom mooy njëriñu Sénégal ëllëg alors tey Aiglon di féete ay jàmbaaram Aiglon di féete ay nit yu amal njëriñ Aiglon ñii ñi ngi dund ñii yàlla na yàlla yërëm ñu ngi ci wetu suñu borom waaye surtout njëriñ la Aiglon daf ko segg ci baatu taaraar maanaam njëriñ lu sell du njëriñu gistal du prestige du tur njëriñ Aiglon tàmbali na ci kiy bale jàkka ji kiy defar koñ yi tàmbali na ñuy peinture koñ bi tàmbali na ñuy dimbali ci seen doole egg ci ñuy dimbali ci seen xam-xam bi ñu xalaatee loolu ba jël baatu taaraar maanaam muy baat bu yemm ndax baatu segg li gën ci jëf jëmale ko ci sunu borom jëmale ko ci jaamam yi mu doon njëriñ ci ñoom ma bokk kook sama mbokki Aiglon yëpp tey ñu wuy si ma aw ma seen fay ndax lii ñëpp xam nañu doole koy def waaye oyof gu mu oyof ci man ngir waa Aiglon niñ ci jàppee loolu dama leen bàyyil seen borom bu moom fay mu fay leen taaraar dafa tàmbali nag waaye moom lu mu indi mooy yoonu jëf dinañ góorgóorlu ba wax ji néew jëf ji bëri lool ñu tàmbali nag fii ñu war a tàmbalee muy sunu koñ ànd ceeg samay doomi xol ñu daal di liggéey sunu koñ ñaan yàlla mu doon inspiration mu doon exemplarité ci Sénégal exemplarité ci fépp ci monde bi comme ni ñu baaxoo di jox xale yi nga xam ne dañuy góorgóorlu ñu doon ay exemple vis-à-vis ci seeni ñooñ ma leen di wax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu waaw xale yi ngay gis ku ci nekk am na moyenne de 15 voilà donc def nañ première distribution de prix boo xam ne dañ ko yaatal mu egg ci ñëpp waaye tamit ñu ne ñi nga xam ne ñoom dañoo góorgóorlu nañ leen beral loxo indi leen fii tatagal leen moo waral ñu indi leen ñoom ñëpp am nañ ci moyenne 15 ku ci nekk macha allah. alors bi mooy première édition ñu nominé 21 personnes ci 21 personnes yi am na ay institution maanaam am na ay daara am na ay association am na chef de quartier waaye surtout li may wax rek mooy nit ñu jëriñ Aiglon du ci tur du ci am-am du ci mën-mën waaye daal vraiment waa Aiglon ñoo tànn seen bopp nit ñi nañ tàmbali édition première bi joxal delloo njukkal ñii édition bi ciy tegu ñu daal di jaatal rek mu gën a doon jëriñ ci ñëpp. waaw xale yi boo seetee bu ñuy def segg bi seen i professeur ñoo leen accompagner voilà donc ñoom ñii yëpp fii ju ci bëri fii nañuy jànge wala ñi fi def cours du soir ak seen i professeurs yi maanaam suñuy doom nañ ay xale yu ñu xam leen lii nag moom tàmbali rek mais du fi taxaw dinañ leen suivre ndax lu ñu bëgg mooy seen yeneen morom yi nga xam ne jot nañ ay fourniture waaye bu ñu xoolee ni ñii nañu woo ñoom it ñu bëgg def daal di am moyenne de 15. loolu xale Aiglon yëpp doomi Aiglon yëpp ñu ci ëpp defal nañ leen distribution waaye nag dañoo bëgg nag ñoom ñëpp ñu jéem a am 15. taaraar kenn nekkul ci ginnaawam taaraar doomi Aiglon ak waa Aiglon wa nekk ci ginnaawam taaraar amul financement taaraar maanaam mbiru jëf la xam nga boo jëfee rek xol yi bu ñu tooyee rek nit ñi fekk si la loolu nañ indi lu bees ci Sénégal mënuñu ko du politique ndax biñ fi ñëwee ba léegi ñoom polyaction nañ koy woowee moo tax ñu def ni l'action du cœur ci sunu logo booy seet sunu donc sunu référence di sunu slogan mooy l'action du cœur maanaam dañuy def liy jege ci xol di jëm ci xol te yàlla dimbali nañu bu ñu tàmbalee foofu rek njëriñ li yëpp egsi na. maa ngi tudd Aïcha Gallo kontaan naa trop dama leen wax ñu gën a góorgóorlu def ni man kontaan naa trop kontaan naa trop. damay gën a encourager rek pour beneen yoon ma gën a def lu ëpp année bii nii xanaa am BFEM rek waaw. Félicitations. waaw.
waaw may jàng bu baax sama yaay ak sama papa Galo moo may jàngal moo may defaral ay cours mat ak PC man Saint-Gabriel. Aiglon te neewuma merci tous ensemble ñi nga xam ni Gora Ndao moo ko jiite woon kon nag merci tous ensemble merci Aiglon yu wax ni bés bi tey nekk na bés boo xam ni ñu ngi sant yàlla suñu borom ñi nga xamee ni moo ñu may ñu fekk ko juddoo ci koñ bi màggee ci koñ bi yaroo ci koñ bi ba lii tey fekk ñu fi kon nag doy na sant suñu borom jërë ngeen jëf maa ngi dalal bépp gan bu fi teew mënuñoo leen ñëpp waaye gis nañu ñëpp du ma fàtte nag sama moroomu délégué de quartier yi ñoom ñëpp ñu ngi fi kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñ ca àggee nag damay ñaan kenn ci ñoom jël kàddu joxe nuyoo président Souleymane Kandé mi nga xam ni moo jiite mbooloo mi délégué de quartier yi loolu passé am na loo xam ne dinaa ko ñaan ki nga xam ni moo fi toogal tey famille Alassane Fall muy Doudou Fall te nekk Diamaguène mag moo tey ku taxaw fi waaye nag El Hadj Alassane a ngi fi su ngeen ma mayee moom mu wax ci turu famille Alassane Fall